bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax ci di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaare yi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko gudd fan gu ànd ak wér ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu defe ko ni mu ko soobee. di nuyu Cheikh Ahmadul Muxtaar moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp di def benn déclaration bu gàtt rek jëme ko ci xew-xew bi nga xam ni amoon na démb ci dimanche ji fii ci Daaru Xudoos ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Moustapha gi nga xam ni doomam jiirib taawam di Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko fi nekkal amoon yitte ak yéene ak yi motti taxawaay bi nga xam ne moom la ko waajuram bàyyee waaye am yéene taxaw mboolem njaboot gi fi waajuram bàyyi muy ay rakkam mu woote bu am solo démb fii ci Daaru Xudoos dajale woon bokk yi bokki taalibe yi bokki jullit yi ak njaboot gi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel waaye wóllëre yi ak seex yi nga xam te bi nii ñëpp ay wóllëreem lañ mu waxoon ci làmmiñam itam ni yéeneem ak engagement am ak taxawaayam mooy tàmbali na ko ca du ca deltu gannaaw loola itam mooy dëgg ca moom wax na ni mi ngi koy gën a feddli saa sone wax na ni daal njëb soob na yàlla yitteem ak yéeneem mooy jot ci kër gi ndax leer na naññi ni moo ko moom gu leer naññi loolu itam tax na taalibe yi ak bokki taalibe yi fenn fu ci nekk ñu ngi woote ak doon laaj tey jii fu procédure bi toll ak nan lañ war a xëyee tey ba léegi itam nit ñi di woote waat di laaj fu procédure bi toll ak nan lañu war a fan lañu war a taxawee ngir yéene ju ñu am ci moom ak yéene ju ñu am ci kër gi moo taxoon ñu noon nañu ñëw rek def benn déclaration ngir wax jullit yi ni leen Serigne Moustapha nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di jaajëfal ci taxawaay yi nee na waaye dafa fekk ni moom ab taalibe la buy dundal ak taalibeem ba tax na bi coow yi amee ay kilifaam yëpp kenn ku ci nekk woo na ko ñenn ñi wax nañoo moom ca bañ ko woo ñenn ñi woo nañ ko ngir mu wusi leen wuy jina leen ba wax na ak ñoom xamal nañ ko ni ko na dalandi danañ ko lijjanti waaye nag lu mu mën a doon ci ak dal lañ koy def ba tax na moo taxoon mu ni daana mi ngi jaajëfal bokk yi wax leen ni leen nañu maase ñoom ñëpp déglu ndax kilifa yi woote nañ tàmbali nañ aw waxtaan démb ngir ñu xool nan la ñu mën a trouver solution bi ba lépp loo xamante bii nii amoon nañ ci mébét wala ñu yéene woon ko mu mën a sotti ci noonu la ñuy jéggloo soxna maam Xari Jóob ñu ngi koy jégglu bu baax ndax démb bi ñuy yëkkati kaddu yi dafa am baat bu ñu tudd turam ci wax ni woona Serigne Moustapha ba këram loolu njuumte la noo ko jégglu bu baax Serigne Moustapha ci boppam moom moo woo Cheikh Ndiaye Moor di doom ci soxna maam Xari wax ko ni ko soxna si ci boppam sama wayjura sama yaaya sama lépp dama amoon yéene sax duma wax ak moom ci kër gi waaye dama bëggoon mu delloo ma ko Serigne Cheikh Ndiaye Moor wax ci ak moom ni ko lii nga wax day yéene soxna si la woon soxna si waxoon na ci ak man loola mooy la nga xam ni moom noo xewoon seen diggante ñoom ñaar mook sëñ Moustapha bi ñuy wax nag rafetaay bu loolu rafet ak yéene juñ am ci sëñ Moustapha ak bég guñ bég ci li ñu sëñ Moustapha nettali mooy sababu ñu tudd turu soxna maam Xari ba wax nañ ko waxee waaye tudd gi tur ci internet bi noo ko jéggalu bu baax a baax ndax buñ sañoon duñ tooñ kenn wala duñ gaañ kenn waaye daal ñu leen di xamal ni bu loolu jàllee sëñ Moustapha nee na mës sa teggi tànkam mës sa dellu gannaaw ci lii mu mébét engagé ko fas ko yéene amee ko ni mu ko bëggee ci kàttanu suñu borom dafa fekk ni kilifa yi ñoo ne ko nañ dal rek waxtaane ko waxtaan nag mën naa indi lo ne buñ ca jógee itam lépp lu ci tukkee dañ leen ko waxaat
nu ngi jéeglu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh